salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla ñu ngi ndokkeel ñëpp ci gàmm gi ñu jóge di ñaan yàlla nangul képp koo xamante ne rek jugoon nga ngir gàmm ji wala nga toog am yéene def ay mbir àddi yàlla ko yonent bi ngir béggee ko ci juddoom boobu yàlla nangul la defaree ci jamono bi jaay rasulullah yal na yàlla may ñu tamit ñu fekk gàmmuwaat te mën koo dund nu gën a yewoon sax niñ ko dundee ci gàmm gi alhamdulilah tey nag dañuy ñëw rek ci faayda boo xamante ni lil qabooli naasi la ndax nit ki moom bu fekkee ni waa dafa ñàkk am mbëggeel daal dina xaw a tagal lenn ci ay mbiram nit ñi ñàkk laa bëgg ñàkk laa jublu daal nit ñi bëgg la jublu la moo ko gën ña lay bëgg ak ña lay jublu nag yàlla nañ nekk boroom jàmm yàlla nañ nekk boroom yiw yàlla nañ nekk boroom yi am ndax yenn yooyu léeg-léeg bu ñàkkee nit ñi bëgg la sa coono lay mujj di doon daal yow miñ bëgg kon li ngay def bu fekkee ni da nga bëgg nit ñi bëgg la wala am jublu ci yow da ngay fexe nga bind zuyina linnaasi hubbu shahawaati ba ci indoo hisnumi ab moom ngay bind 45 fois boo ko bindee 45 fois nga def ko saafara boole kook li ñuy wax timin am na nag ñu koy wax birwengal loolu boo ko defaree nga fexe am ci juróom-ñaari cangaay maanaam nga sangoo ko juróom-ñaari fan 45 nag pour indi ci tuuti leeral boo demee ci adat nga bind aadama da koy fekk mu nekk 45 donc dañ koy bind ci limu aadama maanaam mu jàpp doomu aadama yi ndax moom mooy 45 nag bu ñu ko waxee góor dugg na jigéen dugg na xëy na bu ñuy defaat suñu 3e leçon ci wàllu ilmu adat dinañ am luñ ci expliquer ndax bu ñu nee aadama rek góor dugg na jigéen dugg na bu boobaa yow ci delluwaay bi rek nga koy disee ndax buñ jëlee jigéen delloowaat ci biir góor ba tey góor lay doon maanaam 45 lay doon rek ba tey ndax bu dee xawaa da ngay am 15 bu dee aadama da ngay am 45 te xawaa c'est le tiers de aadama maanaam boo jëlee aadama divisé par 3 ci la lay jox 15 donc mu ngi noonu zuyina linnaasi hubbu shahawaati ba ci indoo hisnumi ab 45 fois moom ngay def saafara def ci timin wala berwengal sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi yàlla mën na la defal nit ñi am ci yow mbëggeel bu am solo boo xamante ni daal dina gën ñu ñàkk laa bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullah